asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne bi nga xam ne mooy Sama Xalaat TV ñuy ñëw ci vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee mooy dernière vidéo ci semaine bi dañuy ñëw ci légume de la semaine waaw légume de la semaine nag professeur Ousmane Ndiaye moo ñu koy defal waaw toujours day ñëw comme waxtaan yu am solo yu muy def ñëw ci parce que légume yi sama classe yi dañuy romb rek di falang ak di falang te li waxtaan yi ngay def dina tax nit ñi di respecter légume yi di leen gisatee ci bool yi di leen respecter ndax dañuy xam seen njariñ parce que loolu lu ne rek nga xam njariñam day tax nga mën kaa jox cër waaw te nga xam ko moo gën nga réeré ko waaw voilà moo tax nekk na lu am solo man moom wax dëgg yàlla amal na ma solo trop voilà tey nag dañuy ñëw waxtaanee li nga xam ne mooy jaxatu vidéo bi passé ñëwoon nañ ci plante bi ci wàllum faj lan la mën a def mais tey nag ci jaxatu ci boppam moom lekk ko yenn njariñ vitamine la am ci doomu aadama la ñuy ñëw wala ñu ngi lay dalal jàmm waaw sëñ Pape ñu ngi lay delloo ziar di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci chaîne bi comme ni ñu koy waxee rek jaxute moom dafa bëri njëriñ daanaka pour tënk rek mën nañ ni lépp lu ñu waxoon ci xob yi rek lu ci bëri boo ñëwee ci doom bi mën nga ko ca fekk bu fekkee nag doom bi exemple noo koy utiliser lu ci bëri mooy da nga koy baxal di naan ndox bi en général jaxute bi ci boppam waaw baxal ko di naan ndox bi yoon moom du infusion baxal mën nga ko baxal mais bu non mais baxal du nekk baxal bu kii nag baxal bu yem rek doo ko bàyyi mu topp fa di bax ay heure waaw kay waaw mais baxal bu yem la rek d'accord parce que am na yoo xam ne Pape expérience la boo ci yàgg xam c'est-à-dire boo ko defee infusion noonu rek du gaaw a bàyyi mooy waaw xam naa li nga wax du ñor boo defee infusion jaxatu bi du ñor waaw kay da daa war a ñor waaw kay waaw boo ko toggee bu ëpp day rey kii waaw te boo defee boo ko amee sax mën nga ko dagg te def ko ay dagget waaw ci koy gën a gaawee def ko kii bu ko defee ndox boobu nag ngay jël di ko utiliser di ko naan mais li ci ëpp solo Pape mooy dafa am ñaar yoo xamante ni tey ku amoon moyen wala ku amoon matériel da nga koy def soit di ko commercialiser wala nga di ko xamul nuñ ko mën a waxee parce que jus bi dinañ ci ñëw jus bas kii jaxute bu fekkee mën na waaw ak sunguf bi sungufu doom bi waaw sungufu doom bi laay wax léegi ñaar yooyu nag dama xamoon lu nit mën a def pour def ko sunguf def ko sunguf ak def ko jus def ko jus sunguf bi moom c'est possible waaw il suffit nga déshydraté ko après waaw wol ko alcool et déshydratation mais jus bi moom voilà yow moom bàyyi naa la ko waxuma ci solution non pression rek jus boobu da nga koy pressé rek d'accord jus kii bi ci boppam nga xam doo ko dugal fenn togg koog yooyu waaw d'accord jus naturel bi quoi ngay wax waaw kay d'accord waaw kooku du war a bari de du bari wa baax kay waaw kay loolu laa wax foofu la problème bi nekk léegi bu defee nag boo amee yu frais nag boo amee pression mën nga ko mën na nekk parce que am na ndox waaw kay bariwul mais am na ndox mais bariwul mais da nga ci jël lu yem rek léegi boo ci mel ne am yenn quantité yi nag ci am lu mel ne ay demi verre ataaya sax par jour waaw loolu day dina baax waaw léegi bu fekkente ne nag doom bi mën nañ ko jël di ko wala def ko sunguf waaw loolu nag laa xamul pour nga loolu c'est possible moom xaw ma nag pour après lu muy jëriñ ak yooyu mais mën na nekk waaw mën na nekk c'est faisable waaw léegi nag mais xam nga pour nga dindi ndox bi pour mu gaaw mooy problème c'est-à-dire parce que boo ko weeree yenn weer yi rek mën naa am mën na jël temps quoi waaw wala muy wow koŋ mu nëpp waaw parce que waaw non ñi ma gis ñuy def yooyu ñuy def ay légumes ak yooyu ñu koy utiliser comme ko weer yu su bari sax dañ koy def pour conserver ko naturellement war ñu koy def day jël ay légumes et maanaam daf ko ay rondelles yu fiir waaw léegi après nag léegi weer ko moom wow soit ñu utiliser ay séchoir solaire wala yu électrique am na tamit électrique séchoir waaw léegi bu woowee koŋ nag léegi après ñu jël ko def ko ci ay kii def ko seen frigo heure boo ko bëggee togg ko wala moom boo ko dencee nii sax du yàqu heure boo ko bëggee togg ko wala ñu koy lekk noonu ok comprendre nga bu fekkee da nga ko bëgg a transformer tamit mu nekk poudre même chose li ci am solo mooy boo bëggee mu gaaw wow il faut nga lell ko lell yoo xam day sew bu day tàcc voilà ce qui fait que boo ko weeree ci teg ko ci par benn ci kii bi dina wow waaw léegi nag loolu kooku mënoon a am Pape def ko sunguf baax na ci cancer ci cancer waaw jaxute baax na ci cancer pëndaxu doomu jaxute waxuma xob bi de xam nga doom bi léegi nag xam nga tey Pape boo doon faj cancer loolu nga di ko defaree noonu exemple tey dina xaw a garab bi dina xaw a jafe
maanaam pour nga am ci sunguf bi dina xaw a jafe. waaw mais mën na nekk nag. waaw mën na nekk. waaw mais baax na ci ñi nga xamante ni dañuy am. cancer waaw baax na aussi ci ñi nga xamante ni dañuy am ñi am cancer comme Pape xam naa di nga wax nu ñu koy defee. waaw loolu sama question de moom. question day am ku ñuy seetaan koo xam ni. question boobu nekk ci xel. waaw su demee sama xel mooy jéem ko laaj posé mais du tey il faut ñu woo la dinaa la. loolu moom gars yi war nañu koo bàyyi. waaw nga wax benn garab wax niñ koy defee pare nit woowaat la dina leen ñu koy defee. loolu nag vraiment xamuñu ne amuñu temps yàlla xam na ni amuñu temps. dafa am ñoo xam ne est-ce que nekkul dañuy tester numéro bi ba xam baax na. waaw waaw wala est-ce que waa ji numéro bi jox di nga ko jox. effectivement xëy na loolu lay doon mais. waaw mais nga lay jaxute par exemple tey da nga koy jël baxal ko di naan ndox mi kooku ne la jaxute bi nga xam da nga koy bu jël di baxal di naan ndox mi ndax dama koy baxal noonu kase wala xam nga. waaw ok waaw. te ñu xam ni tam sa temps bëriwul nekkul ni da nga am jot a tax nga toog fii di waxtaan effectivement waaw da nga bëgg rek partager li nga xam nga ko te mënoo jëriñoo lépp nga bëgg koo partager ñeneen mën ko jot loolu la mais du am jot du am jot bëri nga xamee ko noonu te da ngay nekk ci liggéey yaa ngi nekk ci école yaa ngi nekk ci clinique ba nit ñi buñ la bëggee woo di la wax xëy wax kasaw la dañ lay perte loo tax boo ci xam ne daa bëgg ñëw si yow seet si la bu na la waa foo nekk tegtal ma ko ma ñëw fa loolu mën na nekk mais woo la di la laaj loolu wax nañ ko ci vidéo yi ba pare su ko nit ñi mënee éviter moo gën a baax waaw donc bu ko defee nag Pape léegi sunguf boobu boo ko amee mën nga wut kudd bu ndaw exemple kudd bi ñuy yëngalee café mu la jox cuillère à café waaw boo ko amee nga wut benn kaas ci ndox kaas bi ñu ndekkee boo ko amee ba mu digg nga tàngal ndox mi ba mu tàng waaw nga jël kii bi nu mu tuddati sunguf bi def ci yëngal ko bàyyi ko ba mu sedd nag sedd nga naan ko mais ñi am cancer ñu koy def noonu 2 fois ci journée bi wala 3 fois dinañ dem ba dootuñu yëg lu bari seen yaram wala mu faj ko même bu long terme daal dina ko faj à long terme waaw du automatique mais dina ko faj traitement waaw bu fekkee ko am góom la tamit sunguf foofu bu ko jël di ko ci def direct nii rek dina dafa baax ci góom dafa baax ci góom comme téramycine bi niñ ko doon defee comme téramycine niñ ko defee ci góom noonu la baaxee ci góom mais Pape tamit foofu café tamit noonu la baaxee ci góom café benn bi café bi Touba waaw bu ñu ko seggee ba pare seggit boobu nga taf ko ci góom da koy colmater rapidement bu la dagg-dagg baax naa xam dañ koy tuuri rek donc bu ko defee noonu lay demee léegi bu ko defee doom boobu baax na ci cancer bi ñu wax léegi jus bi maanaam tey bu fekkee mën nga am jus bi donte bariwul nañ moom bu fekkoon demi verre nga ci am wala kaas wala verre wala demi verre yaa xam loo ci am di ko mën di utiliser par jour baax na ci lépp loo xam te ni ci wàllu utérus la nekk ñuy wax wàllu butitu njurukaay yooyu di am problème wala ay trompe bouchée wala yu demee noonu donc surtout jigéen yi nga xamante ne dañu am jafe-jafe ci wàllu butitu njurukaay daal day lépp du fa nekk moom daf koy jus bi daf koy traité loolu baax na donc bu ko defee jus bi dafa bëri loo xamante ni moom la traité ñi nga xam ne dañuy am crise kii biir bi metti maanaam dañu am biir bi metti boo xam daf leen a sonal nga xamante ni bu leen dig daalelee sax dañuy wiñaaru am na de waaw loolu tamit bu fekkee crise boo am nañ ko lu ñuy wax crise colique su amee jus boobu tamit bu ko mënee am di ko naan baax na bu dee biir wu metti bu ulcère la nag baax na ci wala waaw baax na ci ulcère parce que biir yu metti am na yoo xam ne ulcère lay baax na ci ulcère sax fa laa jëm si woon sax ok fa laa jëm si woon donc bu ko defee comme ko kii nga question bi sax benn la léegi moom même ñi amee ulcère bu ñu amee jus boobu di ko jël baax na mais ñi amee ulcère xam naa dañ ci ñëwaat beneen vidéo jus bi ci gën nga xamante ni mën na la faj mooy jus chupame waaw mais loolu xam naa après waxoon nga ko ci benn vidéo waaw kon la vidéo boo ñu ko baaxee woon waaw koy faj kon mi ngi noonu donc moom lu nga mën ci ulcère amagul quoi confirmé nga ko waaw mi ngi noonu donc ñi nga xamante ni comme ni ma ko waxee woon sax ci utérus mais ñi nga xam ne dañu am fausse couche jigéen ñi ñu am fausse couche waaw am mu yàqu waaw ñu koy barile surtout am na ñoo xam dañ koy barile bu ñu am jus de jaxute boobu day dem ba day day da koy dindi jiwu jaxute d'accord donc surtout ñi nga xamante ne am fausse couche moom garab bu ci baax léegi nag problème bi mooy bu fekkee tamit yàpp na la te mënoo koo am xanaa nga jéem a essayer soit di ko lekk noonu wala di xool loolu mais daal jus bi moom waaw sànq loolu laa doon bëgg wax kii jus bi ak lekk ko noonu waaw ban moo gën a efficace doon naa la ko bëgg a posé sax kay waaw c'est que xam nga parfois dañ naan boo amul li defal lii mais lii mooy gën waaw lii moo gën jus bi concentré bi kese la waaw concentré bi la te loolu mooy li nga wax sax Pape war na mën a boo amee sa presseur xam presseur la xam nga waaw am na appareil yu koy def ak say mixeur ak yooyu war nga ko mën a def
xanaa li nga ci am moo dul bari. mais da lay jëlal tamit nga jënd bu frais bi. utiliser ko am loo ci am baax na bu subaa nga defaat ainsi de suite. waaw xam parce que bu fekkee da nga pressé par exemple 10 jaxute. waaw soo ko am digg kaas. wala kaasu it. waaw mais jar na léegi xam nga pour nga lekk ba am tolloo noonu il faut nga lekk 10 jaxute nga lekk ba nii directement te loolu mën na bañ a yomb. te mën na gën a yomb. te am na ñoo xam sax duñ ko bëgg noonu. te tey bu jus boobu boo ko amoon bu fekkee neexul ci yow sax ça veut toujours mooy li may wax man ci def sa lem. comme gars yi ni ñuy def seen procès ak moom def sa lem jaxase tuuti pour mu xaw a kii jaxute neexul moom waaw bu ñorul bi surtout am na ñuy lekk bu ñorul am na ñu koy lekk am na ñu ko lekk bu ñorul bi man gis naa ko mosuma ko lekk nag may gis naa ko non man ko gis naa ko bëgg nag ko bëgg jaxute bu ñorul yee gis naa benn maire boo xam ne li mu ciy wan am na ñoom dañu ne day faj di ko lekk exactement day gis nga yooyu yëpp da koy faj c'est-à-dire pour wàlla ne rek kon jaxute bëri na macha allah bëri na njëriñ donc nag problème bi mooy bon je ne sais pas comme li ma la wax sànq rek tey nit ki nan lay def bu mën a am sunguf bi am ci quantité exemple pour di ci faj wala nan la mën a def ba am jus bi am ci quantité ainsi de suite donc loolu rek mooy c'est possible nag waaw kenn ko si nag boo ci jubloo mu yitteel la di nga ko mën a di ko mën a c'est possible ok xam nga nangam mu possible ak mu impossible parce que c'est possible rek def bi mën na jafe waaye mën naa nekk mën naa nekk te loolu baax na voilà bu ko defee tamit jus boobu tamit comme Pape day baax na ci les maladies cardiovasculaires les maladies cardiovasculaires yi nga xam mooy yi nga xamante ni mooy dënn bi ak bi demee noonu donc yooyu yëpp moom baax na ci foofu waaw am na kon xam naa loolu dina si doy ci wàllum jaxote wala am na looy bëgg sànni ndax baax na voilà dañuy bañ comme dañoo filmé lu yàgg waaw dañuy bañ appareil déconné d'accord incha allah xam naa bu fekkee am na loo koy mais am na tam loo xam ne bëgg na xëy na nga wax ci bu fekkee tam parce que comme dañ koy wax ñun ñëpp ñu nekk xale bi ñu koy dégg yoon jaxute maanaam ku ñuy tooñ seytaane du ko lekk loolu moom c'est avéré wala ay waxi dañoo bëgg ñëpp ñàkk waaw loolu na ko ma dégg nag mu ne daam ko doon jaay ci marché waaw loolu la ñu wax de lii daal moom en tout cas seytaane du ko lekk gars yi commencé di jënd di setal seen bopp waaw loolu moom def naa waxu kii la rek waxu marché la waxu marché la rek mais yaakaar naa c'est pas avéré quoi parce que da ngay gis ñu bokk kër ñii di ko lekk ki bëgg ko kee bañ ko voilà ñu bokk day baax te kenn da ngay si ñoo xam sax bu ñu demee yendu si kër bu ñu leen bu jaxate bi nekkee seen kanam dinañ si mos sax pour ndeysaan pour loolu waaw te réalité bu nekk ci dëkk bi la waaw xëy na mais xamuñu ko mais ci ñu ko mos a dégg xam nañ li may wax mais loolu c'est pas avéré quand même c'est pas avéré voilà ay waa kii la nii rek d'accord kon baax moom nit waru ci sukkandiku waxi marché la daal waaw jërëjëf comme jaxate la ñuy waxtaane ñu boole ko ci effectivement waaw kon baax na comme professeur ñu ngi lay remercier vraiment macha allah am na solo kon xam naa jaxate moom ak dinañ ko gën a fonk waaw macha allah bëri na njëriñ trop dañ ko gën a fonk man moom wax dëgg yàlla rarement laa koy lekk léegi-léegi rek léegi-léegi ma dagg si tuuti lekk mais man mi noonu laa mel ne basante tamit léegi-léegi ma ko daan mos waaw comme vidéo bi nga si demoon tax na moom xëy na beneen bët lañ koy xoolee mais daal man bool li ma cëpp lu may lekk jën bi la ak xooñ bi la loolu laa gën a ak ñam bi waaw ak ñam bi voilà waaw yooyu daal mais yeneen légumes si des rarement carotte tam léegi-léegi ma laal ci tuuti voilà mais ay jaxute basante yooyu moom foor bu ci woon vraiment mais dinaa ci gën a bàyyi xel waaw te mën naa bàyyi xel nag yàlla baax na yàlla comme baax li ci nekk ci njariñam nekk na ci yoboon ñu ciy gën a bàyyi xel incha allah bu neexee kon professeur waaw jërëjëf Pape ñu ngi lay nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV di leen ñaanal yàlla rek ci li lépp loo xamante ni dégg ngeen ko fi ñu joxe ko fi yàlla ku ko def rek yàlla barkeel ko lépp loo xamante ni tamit xam ne ndëngte la rek ak wala njuumte la ñu xam ne doomu aadama mel noonu kenn matul ak fàtte aussi moo mag ñëpp bu ko defee parfois sax li ñuy bëgg a wax yëpp dañ koy buñ ñëwee dañ koy fàtte mais li baax yëpp daal mënuñu ko wax mënuñu ko waxandoo benn yoon xam naa dañ ci jukki rek yi nga xamante ni sunu xel mi ngi ci li ci des nag ñu bàyyi noonu rek te xam ne loolu mooy wërsëg bi mais li ci am solo rek waaw kay li ci am solo rek mooy donte benn la rek bu ko def nit defee yàlla na gis résultat bi tax na barke looloo ci am solo mooy ni ma koy faral di waxee rek mbaam yéex yóbbu sëf waaw donte yéex na te yóbbu benn sax baax na moo gën avion bu gaaw te yóbbul dara waaw amul solo waaw nga dëgg de donc noonu rek la demee waaw kon xam naa ñuy bëgg lii la bëgg jot directement sa numéro moo nekk ñun ci suufu vidéo bi ku ci envoyé professeur message rek WhatsApp bi nga ko mën jot wala nga woo téléphone te nag ñuy bañ a di ko poser ay questions yoo xam ne wax nañ ko ci vidéo bi waaw incha allah ñu ngi leen di remercier jërëjëf ci seetaan bi nga doon seetaan dinañ jox rendez-vous semaine prochaine incha allah rabbi jërëjëf